assalamu alaykum bokk julliti man ñu do nuyut len ziar te di len jox sen waccu way ma ye ngeen ci jamm man dem mang ci jamm alhamdullilah comme nako la chaîne près de vous di défé rek à chaque fois live sn tay nak ñu anilon len nafila fukkelu guddii ak ñaar ci wéru koor manam 12e nuit du mois de ramadan suñ borom subhanahu wa ta'ala neena ku ci julli fukki rak manam 10 rak rak bu nek nga tari ci fatiha ben tek ci ikhlas jurom ben manam 10 rak rak bu ci nek nga jang ci ben fatiha ak jurom ikhlas ak ben neena inshallah des na ko woutal ci aljana jurom ñet ti junni soxna manam 8000 femmes te des nako bolé ci dekkondo yonent bi muhammad sallallahu alaihi wasallam te melne ni ku jang tawret ak injil ak sabur ak furhan te yit des nako jéggal bakaram yépp lumu bari bari donte tolluna dusu geejgi manam les vagues de la mer te dess na ci bindal tuyabay jamu yalla jurom ñaar fukki at manam 70 ans melene yit ku gorel junni jam te bu bësu pench ba dess na ko ramulo lu ko soob ci ñi naron dem safara te dana tabbi aljana te dessuko hisab mbok juliti nafila bañu nonu amna solo lol kon nañ ci def passif te ñaan yalla mu nangul ñu suñu koor nangul ñu jëf yu bax yépp yuñ ci def bal ñu yu bon yuñ def ñuy tay ay yuñ tayul te luñ ci ñaan yalla nañ ko suñu borom nangul te mu don li gën ci ñun gën suñu diiné amna solo lol ah ma len di jajfal jangene jef